asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma fukki fan ak ñeent ci dul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak benn ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak ñeent bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo ajjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suratul Kahf. ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmbi àddina ak jàmmi alaaxira allahumma inni asaluka al muaafata fi dunya wal axira allahumma inni asaluka al muaafata fi dunya wal axira xadisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wax ju baax ab sarax la xadis bi buxaari ak muslim nettali nañ ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al kalimatu tayiba sadaqa rawahu buxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h27 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar tisbaar 13h36 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-benn takkusaan 16h36 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-benn timis 19h38 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett gee 20h49 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h42 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar di so 19h34 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin